ndawi Sénégal yëpp tey kenn la ñuy may nopp dale ko Ndakaaru Thiès Kaolack Linguère Tamba Mbacké Touba di président Macky Sall Vox Populi ni waxe ak mu ne di may nopp nag ndaje mi muy jiite ca Diamniadio jagleel ko xëyum ndaw ñooñee anam yenu koy defee ci lu jàmp ak it koppar ya koy gunge Le Quotidien dendale nag jàngoro ji mu ne moo dab jamono yi président Macky Sall ak jàngoro yi fièvre jaune maanaam président fièvre jaune la am ñu ne ndax li nga xamante ni moo koy xaar yëpp ndey yaakaar ak tonti ci tekki ndawi Sénégal nuy xaar ci ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards ya ak convention état employeur bi jógee 1 milliard dem 15 milliards Ousmane Sonko njiital Pastef ba tey ak Le Quotidien moom la mu gis mooy président Sall mënu ci am résultat Sud Quotidien fësale ko moom président de la République ak costume ba cravate ga yéene kaay bi ne moom la ndaw ñiy déglu ci seen wàllum xëy akuk tekki ci penc mi tey ca Diamniadio Les Échos jàppee ko président ku amee wala nekk ci stress dëgg ndax bañ a lajje yéene kaay bi dafa gis ne sas bi tegu ci ndoddam jamono yi mooy réussir ci ñetti at loo xamante ni amu ko ba fii nekk ndam ci juróom-ñeent ci at Le Témoin ne liggéey bi ndaw lu rëy ci moom président Macky Sall ndax nag naam ñu ne ay junniy xëy créé na ko bi mu ñëwee léegi mook nguuram daa fekk ne tool bee yaatu toqum ndox la ci géejug chômage yu ndawi Sénégal Témoin ne def nay gëstu di enquête ci ndax président Macky Sall nag am na ndam ci wutal ndawam yi ay xëy li ko leer rek mooy taxawal na ci ay téeméeri junniy xëy wees na moyenne ba bu ñu ko doon joxam note waaye daa fekk ne li des a bari lool ministre Samba Sy yore wàllum xëy ci gouvernement bu Sénégal ne diggante 2012 ak 2019 rek xayma nañu ca ministère am ñeenti téeméer ak fanweer ak ñaari junni yu tegal juróom-ñaar téeméer ak juróom benn fukki contrat yi xëy ci privé gi docteur Khadim Bamba Diagne di enseignant chercheur ci wàllu économie ca université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru ne mbir yi daal ngir xëy mu sax faawu secteur privé gi privé gu dëgër Le Quotidien ne diggante président Macky Sall ak ndaw ñi histoire bu yàgg ci wàllum xayma di chiffre ak yeneen Oumar Ndoye directeur recouvrement moom ca DER ci la tribune di defi xayma mu ne téeméer ak juróom-ñeent fukki junni ci sénégalais jariñoo nañu ci financement yu DER mu toll ci xaalis juróom-benn fukk ci milliards ci diirëb ñetti at inspecteur ak contrôleur du travail ci wàllum sécurité sociale naka noonu joxe seen xalaat ñoom ci coow ak wàllum wutal xëy ndaw yi Sénégal ak tajam tay mi ca Diamniadio ci source a ñu ne su weesoo politique am xëy wàññi ñàkk gi ak yokk kiiraayum paju du lu gaaw fii ci réew mi fi lekk état bi garantirul liggéeykat yi liggéey boo xamante ni dafay sàmmal boroom ngorom travail décent ca loolee mu ne la koy maye mooy matuwaayu administration du travail ñu yokk ko ndax jamono yi dafa néew ca gune yi la ñuy xaar ne attente daa wees fuuf mënin ak kàttanu inspection du travail observateur imam Aliou Ndaw la fësale tey ji ak jaar gu mu war a jaaraat ñu ne ci kanamu attekat bi ginnaaw it ba nu ko yeeweeg léegi toll ci ñett ci at observateur fësale it nataalu Ousmane Sonko président bu Pastef bokk na ci ay waxam mu ne du kuy joxe lexab ndeyjoor ba ñu mbéj muy geesuy joxe bu càmmoñ ba moom président Ousmane Sonko ci Les Échos ñeel bi yoon président Idrissa Seck nag ne ñàkk na ngorom ci gis-gisam ñëwaat na ci lim ko waxoon ci gannaaw présidentielle yu 2019 ya mbiri Adji Sarr Ousmane Sonko ne dossier bu vide la bu deful dara bu yoon war a vider na mu gën a gaawee président Macky Sall Ousmane Sonko ne amul gis-gis bi xereñ gi ngir saafara ñàkkum xëyu ndaw ñi laas moom coppite yi am démb ñeel police bu Sénégal tukkee ci ndajem conseil des ministres la xëyee tey jile ne yàgg au sommet de la pyramide ak commissaire Bokar Yàgg mi nekk léegi directeur police nationale directeur général adjoint ba di Modou Diagne Ibrahima Diop di léegi directeur sécurité publique GMI di groupement mobile d'intervention Amady Lam Bawo fa Ndiaga Diop di ko fa wuutu libération xëye mbir mu yéeme kuñ naan Antoine Thiombane juróom-benn fukk ak ñaar ci at la tolloon dëkk ca Mboro faatu ci accident 17 avril bi nu génn ña nekkoon ci wata bu ko fiir mu sonn lool ñoo ko jël yàpp ko gëmloo ña teewoon ci accident bu ne dañu koy rawale yóbbu hôpital ba nu demee ba génn dëkk ba bay dugg dëkk buñ naan Kër Ale Gay ñu sànni ko ci àll ba ca xamoon ne ma ngay sukkuraat brigade gendarmerie nag gàntal na seeni pexe ñaar ñoo ñu def ñaawteef wu ni mel Seydina Loola ak kuñ naan Magor Mbay toll ci fukki at ak juróom-ñett kese mu bàyyiloon ko volant ba ca amul permis waa Mboro yi jooy doom Antoine Thiombane seede yëpp ànd maase ci mbaax gëmoon lool borom bi ak croix bu mu daawul mës a tàggool lamb ji la ñuy jeexaleeg sunu lamb ak leerali Khalifa Dia manager Gris Bordeaux mu ne Gris du mbëru juróom fukk wala juróom benn fukki million diggante Gris Bordeaux ak Lac 2 it mu ne lu xel nangu la combat bu logique la Yékini moom bis ne tey juróom-ñeenti at la amoon jëlam mu njëkk 22 avril 2012 El Hadji Ngagne Diagne ci yéenekaay bi di sunu lamb di ci wax booba daa ne woon ci fin de carrière Hadj Lamine Samba di ñëwaat ci bëccëg ak nam ca ñàkkee woon sax baat ba faf baat baa mujj dee Alaaji Malick Thiandoum moom ne dafa fekkoon ni jamono ñu bari nag doon xaar bëgg daanu bu Yékini moom Yékini champion ñu koy ziar yàqul dara ci kàngam gi mu doon.